di jirimi yaa di seeni yaay baay yaay seeni baay miskin yaay seeni jaay yaay wéeru aayu xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga regguloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga góoru xarnu bi bileehi yaamat la nga doon noo seddu teggi cër bu doon wàccal damul lagul te teen ndeewum nga lambi xarnu bi maa ngi jóg sant di ñaan moo tax ma jóg kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati bismil ilaahil maa ngi jóg sant di ñaan moo tax ma jóg kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati cant ak ngërëm moo tax ma wax jaral na ma fay door a wax donnoy sërif moo tax ma wax sëriñ Amdi Fall jaajëfati sëriñ Amdi Fall donnoy sërif sigil nga Seex Asan sërif yaa tax ba jooyatun sërif wàcc nga Fall jaajëfati yaa doonu Seex sërif bu wér yor ngor ga ak Pastef bu wér yal na fi yàgg lool te wér wan nga nu yoon jaajëfati góor ak jigéen yow ko la xam ci jëf ndigal Faal la xam campagne loo ngir ku la xam yaa jar ne Faal jaajëfati baatum ndigal yaa ko ni cas lu sas rëy Faal nga ni cas te yow mosoo booya lu sas yaa jar ne Faal jaajëfati doo jëf lu dul baatum ndigal samaam nga roy ci jëf ndigal ko aw sa boor dun ko mbugal yaa jar ne Faal jaajëfati doo jëf lu dul baatum ndigal samaam nga roy ci jëf ndigal ku aw sa boor dun ko mbugal yaa jar ne Faal jaajëfati kenn mas sa gis nga jël saxaar baab abiyoon deesu la xaar baatum ndigal ngay toog di xaar loo jëf ñi yem jaajëfati doo jëf di bàkku mel ni mbër Sëriñ Amdi Faal jaaxal nga bépp mbër sàkku ndigal dañ koo di bër te yaa ci man jaajëfati te yow jëfoo ngir ku ko gis lu jëf rëy yow doo ko gis xeb ko waral ba doo ko gis Faal maa la naw jaajëfati sa jëf du rëy Faal to soxla woo kenn di ko wax ñi mel ni man ñoo sor di wax ngir seen cofeel jaajëfati jëfal nga mbooleem ku fi woon xalifa yi toog ci jal bi woon ca waa kër Seex Bamba woon nee nan la Faal jaajëfati Seex Abdulaay jàmbaar jawoon ku ñàkk ay caaxaan la woon yaa ko jëfal bam bég ni woon Sëriñ Amdi Xadi Faal jaajëfati Seex Abdulaay jàmbaar jawoon ku ñàkk ay caaxaan la woon yaa ko jëfal bam bég ni woon Sëriñ Amdi Faal jaajëfati Seex Abdulaay jàmbaar jawoon ku ñàkk ay caaxaan la woon yaa ko jëfal bam bég ni woon Sëriñ Amdi Xadi Faal jaajëfati jox la wataaki ñax
boole mbégteeg yéene jurey te yow sax faal say jëfërëy sëriñ Amdi Fall jaajëfati nga wut yeneen addiya faal jël watagaak njaboot gi faal joxaat ko doy loo ñaan ya faal sëriñ Amdi Xadi Fall jaajëfati amoon na ay nit yu ni seew am ngërëm ca moom ba ñu siiw watak alal ngir bëgg a siiw yaa gore Fall jaajëfati nee naa la jaajëf yoon saxaar nga yow doo wàcc yoon te ko àndal teg ko ci yoon doo réeral kenn jaajëfati Cheikh Abdoulaye Mbacke ñu diis Cheikh Jili toog cay lii ka tiis nga dar ko ngir beñ yen bi diis Cheikh Amdi Fall jaajëfati Cheikh Jili moo doon sunu imaamu mboolem kuy imaam jël yen ba boole koog imaam sigal nga ko jaajëfati daf laa jox aw sas dal di dem nga sottal sas wa doora dem jébbal ko taawam doora dem Cheikh Saliou jaajëfati xel koom du jëkk jafaal jar na wax Fall la fa def yow ñépp a ko wax sa ndox maak sa ñam wa ñépp a wax ni doy na Fall jaajëfati xel koom ju jëkk jajar na wax Fall la fa def ñépp a ko wax sa ndox maak sa ñam wa ñépp a wax cant ak ngërëm moo tax ma wax jaral na ma fay door a wax donoy sërif moo tax ma wax sëriñ Amdi Fall jaajëfati sëriñ Amdi Fall donoy sërif sigil nga Seex Asan sërif Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV